lan bi ku man Bassirou Diomaye Diakhar Faye waa Pastef yi faluñu ma président de déedéet coalition Diomaye ñoo ma fal président ñoo tax ma jiite réew mi ndax bi ma waree nekk candidat aw ma récépissé coalition Diomaye ñoo ma jox récépissé ba tax ma mën a bokk ci jongante yi ndax booba Pastef amutoon fa ñoo tasoon seen parti bi ma génnee kaso tamit faa ànd ak coalition Diomaye ñu dugg réewum Sénégal fukki fan campagne ba tax ma gañe kon kay Pastef faluñu ma kàddu yi ni mel mi ngi ko yëkkati moom jiite réew mi Diomaye ca assemblée générale bu coalition Diomaye bañ doon amal samedi bi weesu ca King Fahd Palace Vox Populi ak Le Quotidien ñooñu yeggee kàddu yi ni mel fa caa yokk moom Diomaye ne bi ma nekkee ca kaso ga faa woo téléphone yónnee ci Abdourahmane Diouf mi ak Mimi Touré saraxu leen ngir yàlla ñu ñëw jàppale ma te noonu lañ ko defee kon li tax ma jot ci nguur gi yàlla coalition Diomaye la ñoo ma fal de l'évidence yéen kaay mel ni ku daan ko Diomaye yaa ngi nettali histoire bi ci nim la neexee Diomaye mel ni ku daan ko waa su yeboo de waaye coalition Diomaye moom du ma leen mës a wor faa leen di téye ànd ak ñoom liggéey réew mi turbine yéen kaay ne kon fi mu toon yëf yi leer na diggante Diomaye ak Sonko c'est fini intaha jeex na tàqali ko nañ si du quotidien ne Diomaye kay fa xaw yoonu boppam fi mu toll nii bàyyi na Pastef wal fa jir yéen kaay na ko voilà li ma ci jaaxal nag si jamono ji mu defee li mu def wax li mu wax moom Diomaye fa ëlbatiku ne ba léegi maa nga Pastef fa laa bokk ba pare nga taxawal coalition boo xam ne nee nañ yow lañ def candidat 2029 ak élection locale yi fañ ciy bokk léegi ngarale googu nu mën a nekkee tànk bi kay fañ koy tàllaw la ñu bank ko Pastef laa bokk ba léegi te la ngay def mooy luy deltuloo ginnaaw Pastef mooy lu koy néewal doole loolu xel fa ko nanguwut laneen lu xel nanguwut te kuñ ko waxoon doo ko gëm mooy Diomaye Faye mu taxaw di wax Sénégal yëpp di ko dégg muy attaqué Ousmane Sonko di ko sànni ay xeer fa koo gaaruwaale ci anam gu ñaaw Vox Populi ne faa leen di wax gaaruwaale ya yow seetal Diomaye fa wax ne gis ngeen xuloo ñaara koy def koo xam ne nag fa ngay xultu maanaam xam lu la naqari di xultu rek loolu kenn mënut la ko tere waaye ñun nañ fexe ba waa jooju xultu yi muy xultu bu mu ñu yàqal li ñu tax a jóg mooy liggéey réew mi te kilifa sax doo nekk di bëri wax ratatatatat déedéet beneen bi ci topp mooy yow nga ne nii nga gisee ne moom la ñu war a doxalee réew mi man bokkuma ak yow gis-gis ma gis ne nii la ñu war a doxalee réew mi loolu dafa jar ngay wax yu ñàkk teggiin source aana ay àdduna Diomaye ya ngay sànni ay xeer ay móol yu ponkal Ousmane Sonko Vox Populi na yemul fa de Diomaye fa gaaruwaale Ousmane Sonko na ko am nga droit bëgg a jiite réew mi waaye outil bi fa war a rafet ay léegi ko yéen a kaay na ko xaaral jeex a gudde Diomaye xaw tut mu rey Sonko ndax fa caa yokkaat na ko faa bëgg nga xam ne Sénégal gii du ci ñun lay tàmbale te du si ñun lay jeexee Vox Populi ne li ci garaaw nag laata Diomaye di wax Mimi Touré Abdourahmane Diouf fa ñoo jàpp Ousmane Sonko yàq ko lu mën ni xeme te Diomaye ngi toog de yow seetal Abdourahmane Diouf fa gaaruwaale Ousmane Sonko tontu ko na ko ñun république lañ am muy Sénégal ay parti état ak état parti Afrique caaxaan yooyu kenn du ko fi doxal ñu ne déetewaay fa ñoo dégg ñuy wax naan ñooy gardien de la révolution ak lu ma la mënta wax gardien yi fa ñoo bëri waaye ñun benn gardien bu mag rek lañ am Sénégal mooy gardien de la constitution Diomaye mooy gardien des valeurs mu mel ni ku naan yeneen gardien yi ñoom faala wuñ leen te Sonko lay waxal de ñu ne déetewaay Abdourahmane Diouf nee na coalition Diomaye moo fal Diomaye Faye président ñu ne déetewaayaat yi Abdourahmane fa wax ne député yii nii ñu fal nii coalition Diomaye leen fal ci lañ bokk de député Diomaye lañ te ku nekk xam na ne Pastef ñoo demoon ci élection yi seen liste bopp campagne ba am seen i député waaye nee na ñoom la de coalition Diomaye la de Mimi Touré nag moom fa gaaral Ousmane Sonko na ko gis nga dàgga santé kenn dàqut ñu ko te fa ñoo fas yéene ñàkkante ak yow te lenn li sax Diomaye lañ ciy xool waaye njiit réew mi yow it faa bëgg nga xam ne doole ji yaa ko yor yow Diomaye pouvoir bi armée bi réew mi yaa ko jiite sa doole jooju nag xam nga ko te fa nga ko war a jëfee laas yi nag kaay na Mimi Touré kay ñetti téeméeru maire la dajale fi mu toll ni ña ngay waaj nag coalition Diomaye ngir 2029 Diomaye moo nekk seen candidat ak élection locale yi tamit fañ ciy bokk Vox Populi ne si jamono jooju nag Ousmane Sonko moom ma nga woon ca toolam ya ay responsable Pastef nag fa ñoo xam lu leen naqari lool ci kàddu yi Diomaye yëkkati Le Quotidien na ko Pastef kay fi mu toll nii fa ñoo jàppee Diomaye ab traître maanaam fa leen a wor projet bi wor sénégalais yi amoon ci moom yaakaar wote ko ngir la wan ni moom mu ñëw wan ginnaaw li taxoon sénégalais yi fal ko muy reddition des comptes ñi sàcc àla réew mi ak ñi ñu fi ray yoon def liggéeyam ak liggéey réew mi laas yéen a kaay na Pastef tiwaa woon ñoom wax nañ ne ña nga ca gannaaw Sonko point acti yéen a kaay na ko du ñooñu rek de assemblée nationale député ya ay DG ay PCA ay ministre ñoom ñëpp fi mu toll nee nañ war nañ ginnaaw Diomaye bàyyi nañ Diomaye ña nga ca gannaaw Sonko ku mel ni Olivier Boucal Maïmouna Bousso Khady Diène Gaye Guy Marius Sagna ak procureur Aliou Ndao ñoom ñëpp nee nañ ña nga ca gannaaw Sonko bàyyi nañ Diomaye informateur yéen a kaay na leen hé faa bëgg na ngeen def ndànk yéen ñooñu nga xam ne fa ngeen a bëgg Ousmane Sonko wane ne moom ngeen àndal est-ce que xam ngeen ne Diomaye fa leen a nar a kaj ji dàq leen ku ci mel ni Yacine Fall Amadou Ba Khady Diène Gaye Olivier Boucal Waly Diouf Bodian Fadilou Keita faay ragal na Diomaye fa leen di dàq de ndax ñooñu moom Sonko la ñuy nooyee Assemblée nationale sax faay ragal Diomaye tas ko Direct News yéen a kaay ne man kay faay laajte Ousmane Sonko Diomaye fa koy dàq ci premier ministre wala du ko dàq fay dem wala du dem
dem fi mu toll ñëpp xam nañu jubootuñ naka la ñu mën a àndee yor yéen kaay ne man daal faa leen di wax ne la amoon kin fat place wàllu théâtre la affaire caaxaan dong la ndax ku fekk ñi ñuy soppi histoire di wax loo xam ne ak li am comme yàlla ak yàlla barki dem boo njaale Sénégal yëpp gis li am ci réew mi ñii taxaw di wax waxu naq sa xandak te xaw ma kan waaye Diomaye moom fa war waa Pastef fi fa war Sonko leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne démb ci dimanche ji 8 mars mooy bëccëg bi ñu jagleel soxna yi ci àdduna bi réewum Sénégal soxna yi fañ koo màggal ku nekk ak sa façon exclusif yéen a kaay moo ñu ko xamal solo yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne réewum Iran fa ñoo tànn ku ñuy wax Mojtaba Khamenei moo leen jiite fi mu toll nii ci wàllu diina ja baayam moom la américain yi rey Ali Khamenei waa Petrosen yi nag fa ñoo dalal xelu sénégalais yi ne essence ak pétrole ak yi dara manqué wul ci réew mi ndax fa ñuy ragal guerre ba am Iran tax essence manqué libération moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme yow seetal waa ju ñu wax Saliou Diallo fañ koo jàpp xab góor jigéen la Ndakaaru waaye fa wax lu garaaw waay nee na man Pape Cheikh Diallo mii fa ma daan fay ma di ko tëddee maanaam moom moo doon jigéen bi man maa doon góor gi ay naka noonu Ibrahima Majib Seck ñoom ñaar ñëpp fañ ma doon fay ma leen di tëddee te séq naa ko ñoom nag ay yoon yu baree bari yéene kaay bi ne diwaanu Ndar tamit am na yeneen góor jigéen yuñ fa jàpp ginnaaw juróom-ñett yeen jàpp ba def leen garde à vue yeneen ñaari góor jigéen yuñ jàpp ca boo maraîcher Ndakaaru ñaari xale yu góor 20 ans 24 ans ci ab bus lañ leen bett ñuy def yu fu saay-saay bu mag bi nag maanaam bàyyi góor jigéen yi mooy Pierre Robert moom fa jëloon Babacar Diallo di ko fay xaalis yónnee ko xaalis bëri mu jël appartement di jël ay xale taalibe yi xale yi taxawal ci mbedd mi di leen jàngal sëy maanaam soppi leen ay góor jigéen Vox Populi ne Ouzin Keita moom it fañ koo jàpp mook ay fukki xale yu góor fañ leen a bett ci ab appartement njortal leen ne ay góor jigéen lañ dañ doon jëfandikoo tamit wàllu drogue L'Observateur ne Ouzin Keita nga xam ne woykat la xaw ma taasukat la moom ginnaaw buñ ko jàppee ca kanam enquête kat ya fa nangu ba pare wax fa xibaar yu garaaw yéene kaay bi ne wàllu ngóor jigéen yu amee ay sida di ko wàllante ci réew mi ak drogue li ni mel fa nar a yàq réew mi waa ma ne bu ko yàqut ba pare kay ndax ñii fa ñoo bon fa ñoo soxor fa ñoo xiñaan tasaara ngóor jigéen tasaara feebaru sida ci réew mi ana lu gën a ñaaw lii